objectif bi mo nekkone fexé ba li nga xamné moy partenariat bi ñu signé ak Diaré Israël fexé ba loolu nonu sorti té mu sorti tay sorti gi mo nekk lan signé won nañ convention bu nga xamné pour fexé ba ñi nga xamné ño soxla tricycle té amuñu moyen bu ñu jindé casse ñu fédération nationale bi signé ben convention ak Diaré Israël fasiyene soobu ci loolu dem outil ay tricycle ñeu jox ko ñi nga xamne ñom loko soxla te seen doole matayul pour ñu jënd ko cash mu jox leen bo ñuy liggéey di fay ba mat ñu mom seen tricycle fexé ba ñi nga xamne aussi timit ñoo nekk ci dans les formes mu les conteneurs de Moto Jakarta ñu nekk ci former formaliser leen te c'est formalisation bobu non c'était l'objectif premier bo xamne mom la fédération nationale des conteneurs de moto taxi ci loolu lañu dund Diaré Israël ñeu xamne ñi c'est des jeunes yo xamne tay buñu len jappalé je crois que danañu jëm sa kanam parce que Sénégal ay jeune lañ depuis de la fédération nationale de taxi moto c'était tout simplement ñu changer comportement changer vision changer li nga xamne mom moy doxilé moy lan parce que dañu xolor né au niveau de conducteur de moto taxi amna ci ño xamne dañuy bëgg yépp 2 personnes 3 personnes 4 personnes am ño xamne dañuy jël sen Jakarta di ci yépp ay bagages di ci yépp ay lo xamné peut-être poids bu 10 la ñu né quelle est la solution ñu né il faut des tricycles pour éradiquer complètement li nga xamné mom moy lool non ñu né pour ñi nga xamné ñom ñoo bëgg di yépp ay bagages ñu né len tricycle bagages ñi nga xamné dañu bëgg di yépp ñaar di ñet nit wala bo la élève yu bari ñu né tricycle bo xamné dañu yépp ay nit ñi nga xamné peut-être ay dañuy yapp lo xamne peut-être luy sedd la wala lo xamne la ay jeul lak nangam ñu di len ay fil ay tricycle yo xamne tricycle frigo la ñu wax ci ak Diaré Israël mu ne loolu ngeen soxla mën na ko te dana ko def ak yeen sedd len nu ngeen bindé projet bi ñu and ci ak mo bindu ko tay voici preuve ba ngi ni donc je pense que ni bo ni sen assurance bi li ci teral leral moy ñu assurance bi ñu def ci nit ñi lañ ko jëwale manam bu ñu def ñu xamanteni ay auto wala moto waye ci nit ñi manam lan lañu def ba samonté nit ñi donc exemple bi mo ci mëna joxé bi gëna simple moy tay ji ko sékkal do fal ba ñu jokkalanté xamal na ñi mom ni mom inquiétude li ci ëpp moy parti ak nit ñi nga xamanteni ñoo ngi liggé ci walu Jakarta yo risque yi ñi gulé té ñun suñu cœur de métier bokk na ci manam ñu walu ñu jëm ci walu melni retraite nit ki bu muy ñu muy fexé ba nga xamanteni ci la astuce bi ñi am na la ci dencé ba ëllu mu ñu ko jël waye jëm na ci ñi nga xamanteni aussi tay ji exemple gëna pertinent moy ñi nga xamanteni tay dawal na Jakarta am ay risque wala accident yu mel non ba paré manam amuñu ndambay wala seen ñu jabot ak yu mel non lancé won na fi def na sax téwol nga fi ci lañu tambali won projet ci la ko lancé won ni tay ñi ngi dugg ci Jakarta mais en 2019 bëgg na fi indi ay tricycle yo xamni dañ leen dimbali ci seen walu kom kom leen dimbali ci seen walu sécurité deng nga parce que et puis li man li ma ci gënon neex moy le fait ni émerger manam ni soxaliku dal parce que tout développe kep kuy développer nek un xam nañ ko wax ci olof un développeur kep kuy ko xamni yaangi suxat askan bi bëgg nga ab yok yok man ci cadre bobu la tek ko dina fi naxal xeyna petit à petit gaay dinañ dem ba du fi jog man xamna nga jaxara du fi jog mom fay dañ leen tolore mais je sais que nu ñuy gën di avancer ñu gën di avancer di fi gën wañé ko man la man ma philosophie moy man sama gëm gëm moy jël la formé la identifier la mo jox la gelé bu lay identifier nga xamné ki tay mëna tax fi xol la yoni la nga dem ñew indil ma xamna ni numéro tel mo dem mëna la formé na la jox casque boy sol pour protéger wu fa nga mën nga changer lepp sauf bop deng nga jox la assurance lo xamni tay ji bo defé choc ak yalla na ma ci yalla musul muy assurance bi mi ngi taxaw pour jappalé la tay moto bi bayiko fi bu fanan fu mu ne ci Sénégal man ma génné ko fa nga dañ ko paramétrer ci Sénégal comprendre nga bu na né gën système bi da koy fay comprendre nga et puis manam ni dem parce que man la ñu bari ngay gis ci chauffeur yi yalla na ma yalla bal def sen formation mo dess donc bu fekke yepp formé nañ len ñi daw and ak tay respecté norme yi ñu len wax bu len daw len 20 daw len 30 daw len 40 ñi daw ko ba paré yam fi ñu wara yam baña de jël sens yo xamni bu ñu téggo ci yoon rek vraiment baxna donc état bi limu def ni metti na mais mo gëna